أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف الخلق أعني به محمد ابن عبد الله وآمنة وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki waar Parba seen doom la seen taalibe Jabel ibn Salih Njaay caatu rahmatullahi la koor di rakk Adja Daba Ñang ñëwaat ak yéen comme niñ koy defee saa su nekk seen yóbbalu bés bi. tey nag nekk numéro 103 bi ñëw ak yéen ci thème boobu suñu techniciens yi joxoon di El Hadj Malick Ndiaye ak Cheikh Bira muy doy dig àdduna. ñu ñëw ñu dernière partie bi mooy gis-gisu boroom xam-xam yi. tey nag ñu dem fas yéene seeti kan Sëriñu Ousmane Niang, fas yéene seeti kan Sëriñu Bakar Niang, fas yéene seeti kan Sëriñu Adja Coro, waaye fas yéene seeti Sëriñu Oustaz Malick Niang, waaye fas yéene seeti Sëriñu Ndey Niang ak Soxna Buri ndeysaan fas yéene seeti kan Sëriñu Adja Daba Niang. muy kan muy Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul. tey Xaadim Rasul lañu dem seeti ndeysaan laaj ko nan la gisee doy dig àdduna. Cheikh Ahmadou Bamba ne Sëriñ Ousmane Niang Sëriñ Tuuba nee na bi ma demee seeti ko laaj ko na ko waa Arpat ba ñooma yebal nag nga gisee doy dig àdduna. ndeysaan mu jël xalima ga daal di bind daal di ne misaaluha xajuzatun daniya fi aswabin nafisatin qafiya yaxsibuha al axmaqu xiina lam yara siwa libaasiha allazi qad xayyara caaniyatan mustadrajan bixubbiha biqitbatin turdi allazi axabbaha xata ida mabtasama qad labisat wajadaha mufaadatan qad xubisat awraa aynin zaata shaybin munbina wajh min bila busaaquha katuxallabin mustahjana marxa hadbin zaata xalqin janabi zaahiruha yaxur kul musnibi add ala yadihi za nadama min kulli ma fi ma mada adama ama labibu fa mata laaqaha yaftashfu in raa al ada alqaaha wa mathaluha bixtilaami naaimi man baacaha zaafira bilganaaimi yaa taaliba dunya ixfadat wasiyati fa innaha xaalisatun binniyati firra min addunya ida lam takuni maalika nafsika tasir za mikani tudxikuka alyawma wa tubkika axada ma lam tabiqa bi la tula zuraada madmunuha xizaanu wal fasiha wala turi baa'iha fasiha. ndeysaan lii la Sëriñ Tuuba wax ay su ma ko mënoon firi comme ni ma ko waxee ndeysaan ci su ma ko mënoon firi comme ni ma ko waxee waaye malheureusement ndeysaan yàlla na ma yàlla yërëm ndeysaan ndeysaan soxna Ana kenn du boro bàyyi bas ak baara Sëriñ Tuuba góor googu ndeysaan góor googu la gaa yi defaroon lal bu rafet ndeysaan soxna Kor Sëriñ Tuuba la gaa yi defaroon duubul li bu rafet lal ko ba mu rafet ndeysaan waaw Sëriñ Tuuba war caa tëdd dallu war na nong xam nga nu mu def dem toog ci suuf jël téere alxuraan yëpp daal di teg ci kaw lal ba ndeysaan waaw na moom du tëdd ci kaw alxuraan di teg ko ci suuf daal di koy joxoñ alxuraan na yaa kitaabal karima waaw anta habibi wa xalili. Sëriñ Tuuba nee na mu ngi lépp fi lépp bu neex ci wàllu àdduna waaw lépp bu neex a neex lay lépp fi ni ci wàllu àdduna waaw ndeysaan
mu ne waar par ba misaalu mu ne misaalu aduna na ñëpp déglu Serigne Touba li muy jàngale fii xam nga Seydil Hadji Malick waxoon na ko mais Serigne Touba nag moom daf cee booleeg lu gën a garaaw daf ne misaalu aduna mooy xajuzatun daniya nee na benn màgget la màgget mu kott toporonka màgget mam 84 ans ba pare nekk màggetam kaw xam nga am na màggetum taax màggetam tubaab waaw am na màgget yoo xam ne ay tubaab lañ mais dafa nee na Sëñ Tuubaa nee na àdduna d'abord jàppal dafa mel ni màgget mu jigéen ba pare nekk kaw teg ci Sëñ Tuubaa baaxul ci àdduna de ñu ne ko mu ne ba pare nag fii aswubin nafisa xafiya boo ko bëggee firi da nga naan xafiya aji nëbbu la fii aswubin nafisa léegi nag mu sol yére yu rafet yére yu sell làqatu nag hijaabu muuru gis ngeen léeg-léeg ibaad yooyu di muuru ba na mu lay ba xam ne kenn du gis seen kanam kenn du xam niñ mel nee na Sëñ Tuubaa nee na adduna bi noonu la mel dafa mel ni jigéen ju màgget ba pare ñu ne waaw mu ne sol yére yu rafet làqatu nag kenn gisut kanam gi mu ne nag yaxsibul a'maq wa hiina lam yara siwa libaasiha lazi qad xayyara nee na nag am Abdoulakoor mu ñëw gis ko nag daal di na xay ci ma nag kii daal di waxtaan ak moom daal di koy bëgg nag daal di koy fas yéene takk nag waaw nee na yaxsibuha ahmaqu hiina lam yara siwa libaasiha nee na ab dof bu ko jàpp nag ba gis na xale bi kay macha allah soxna si kay diraange bi ma am kay ba takk ko Abdoulakoor fekk na meer boobu dem takk ko ndeysaan te xamoo ko Sëriñ Tuubaa nee na ghaaniyatan mustadrajan bi hubbiha bi xidmatin turdi lazi ahabbaha nee na lu tax mu trian nee na jongama bi di jongama di dox nag di wéegari waaw ndeysaan Abdoulakoor naan ci sama diryanke bi xool ni muy doxee di wéegari Sëñ Tuubaa na acca rek nee na mustadrin bi hubbiha nee na ba pare nag di neexal baat nag bi xidmatin turdi lazi ahabbaha di jéem a piéger ki ko bëgg muy kat muy Abdoulakoor mi ngi misaal ci àdduna ba léegi ni mel de yow meer nga ñu ne waaw mu làqatu sol yére yi rafet ñu ne waaw mu ne di dox di diryanke da xaaniyatan ñu ne waaw mu ne léegi nag ma ngay neexal baat bi pour Abdoulakoor gën koo nopp naan ko mon chéri depuis que je t'ai connu vraiment je ne trouve même pas les mots pour qualifier mon amour envers toi waaw ndeysaan billahi yaay sama man ni mun a billahi yaa ma tere nelaw ci sama alaaji bi ci sama chéri Abdoulakoor di xoggaliku Sëñ Tuubaa wax de waaw bi xidmatin la wax ci kaddu jongama bi turdi lazi ahabbaha ne di ko fexee peeg rek Abdoulakoor di gën a bëgg lan waaye yow man xaw naa dee ndeke sama ñaari xaw nañ maa rey yaa ko yor Sëñ Tuubaa naata rek waaye nag hatta iza mabtazama qad labisat wajadaha mufadatan qad hubisat Sëñ Tuubaa wax nee na ba guddi jotee nag hatta iza mabtazat waaw Abdoulakoor balaa nga maa saboot naan jabe la ngi wax waxi summi ci émission bi Sëñ Tuubaa yi wax Sëñ Tuubaa moo ne hatta iza mabtazat léegi nag bu demee ba war a summeeku nag pour wéet ak borom këram nee na nag xat la bisa nee na wajadaha mufadatan ndeke nga fekk ko benn biir ba rëy xam nga jeeg bu biir ba rëy ndaw bi buy def meer boo xam ne nekk meer ba pare biir ba rëy ndaw meer buy ñaaw Sëñ Tuubaa nee na bu summeekoo nag ndeke biir baa nga ne rëy comme biiru ñenn ñi may bañ a tudd Sëñ Tuubaa ngi xas de mu ne benn mu ne awra ba pare mu pat laay ndeke meer ndeke Abdoulakoor soxna si ndeke amul bët benn bët la am benn xel benn bët bi baaxul benn bët bee baax benn bët bi baaxul awra nee na ba pare mu pat Sëñ Tuubaa mën a xas te dëgg laay la ndeysaan Xaadimu Rasuul la mën a misaal aduna nee na ba pare benn pat biir ba dafa rëy ñu ne waaw Sëñ Tuubaa ne awra ay ni bët bi dafa pat ñu ne waaw mu ne za shay bi ba jaaw mu nag sëq ndax da doon jox di jongama Abdoulakoor naan sama jongama ji fekk na ba boobu dafa weex tàllaki ba jaaw Sëñ Tuubaa ñu naa mu ne li ci gën a métti nag mooy munti na xet gu xasaw la yor xet gu bono moo nekk ci jongama ji bu la rombee rek fa tabaarakallaahu mel na sën wala mel na paanu mbale bu toog ay weer suuruñ ko waaw ndeysaan Sëñ Tuubaa waaw yow moo ci de mu ne bu saaxuwaa nee na tëflitam bu waxee ba tëflit xam nga am na nit ñoo xam ne bu ñuy wax seen gémmiñ bu neexul taf xet gi génn noonu tëflit yooyu noonu nee na boo ko ka tuxla bil mustahjana dafa mel ni mbaa lu xeeñ lu xasaw lu bon la doo xamante ni kenn Sëñ Tuubaa nee na kenn mosu koo gis rek xet gu bon gi foo ko natt rek weex na dafa mel ni mbaalaa mbaal waaw nee na ka tuxla bi dafa mel ni mbaalaa mbaal ku ñu juumloo ci ñaawal
xet gu gën a naqadi nee na musul gis sëñ Tuubaa nee na musul gis xet gu naqadee bërëm gémmiñ googu ndaw soosu noonu waaw ndeysaan buy wax ab lokori du mooy du xool na le ndeysaan ndax découragement sëñ Tuubaa nee na ki jàpp nee na jàppal na àdduna noonu la mel maa ngi la koy misaalal ni mu mënee naxaate nee na marxa pareegut kat ma ngi koy xas kat nee na marxa xat bin zaata xalqin ja nag nee na mbaru bëdi nii bëdi xam nga léeg la ngay gis jigéen goo xam ne macha allah da ngay gis bëdi dafay leer waaw bëdi leer macha allah bëdi rafet comme soxna Kiné Sylla ndeysaan comme soxna Kiné Sylla ndeysaan bëdi day leer lay weex tal li ñuul waaye nee na boo xoolee bëdi dafa mel ni lu keteme waaw kay marxa xat bin zaata xalqin ja nee na bëdi dafa keteme xam ngeen keteme laaj ko yaay coro sow moom mi dégg wala xam nee na sëñ Tuubaa nee na bëdi dafa keteme nee na zaaxiru yaxuru kullu muznabin nee na bu la wonee bay ginnaaw nag moom bay dox nee na bul xool bu fa ginnaaw gi moom fexeel ba bu ko xool waaw fexeel bu ko bu mu la won ginnaaw bu la wonee ginnaaw moom wàccu ngay bëgg ndeysaan Sëriñ Tuubaa mën a xas àdduna waaw léegi Sëriñ Tuubaa di laaj mu ne waaw léegi ki yaakaaroon na soxna su rafet la takk bi tëdd jotee mu dem ba gis na soxna si nii la mel Sëriñ Tuubaa nee na kii lan ban déception gis nga ni muy amee gàcce ni muy amee déception ak ni muy amee rëccu moo tax mu nga dégg mu ne hadda alayya day za nadama min kulli ma fihi ma mada adama nee na gis nga kii ni muy découragé ni muy amee lu ko métti ni muy découragé nee na kii jàpp àdduna noonu lay mel ëllëg yow ma la xeam allahu akbar bàyyi bas ak baara mun a jàpp leen ne ki am àdduna ëllëg ki jàpp àdduna di ci ngër-ngëri mun a gis nga déception bi Abdou la ko nar a am ci ñetteelam bii mu takk Sëriñ Tuubaa nee na àdduna noonu la mel textile waaw ndeysaan noonu la mel textile copie conforme waaw nee na ëllëg di nga jàpp sa loxo matt moo tax da nga de adda mooy matt ala yedde yi da nga jàpp sa loxo matt daal di yuuxu ndeysaan daal di regretté te wolof nee na jëf dina fekk rëccu dina fekk jëf weesu waaw kay soxna Korka wolof nee na jëf dina fekk rëccu dina fekk jëf weesu fa tabaarakallah ndeysaan ñu wàcce fii suñu kàddu ndax mi ngi bëgg a bëri tax dafa mel ni temps bi ñu mayoon jeex na ñu teg fii suñu baaram incha allah ba suba ak jàmm bu ñëwee daal di koy àggaleeg yéen ci Sëriñ Tuubaa ni mu ñuy xasalee jongo moo jooju daal di koy misaal ak àdduna kon mbokk yi ngeen am jàmm ñuy am jàmm ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm jërë ngeen jëf ay mbokki ànd rek a neex asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu